Salam salam sama gaay ma ngi len di bege kep ko xamti ya nga ñu sifu tay nak dañu bëgg na wax ci ki nga xamanteni modi haykel ak ki nga xamanteni modi disiha ak ki nga xamanteni modi bmj gaay dama bëgg ngeen dem abonné gaaw bu lañ ci wax disiha ñepp xam nañ ko haykel ken do ko présenter bmj momit tam comme tab bmj comme tab tay bu ni wax ci haykel yep xam nañ ko yigo bi haykel dafa nek artiste bo xamanteni ku man rap la yag na ko wax bu diglo dafa man rap parce que haykel dafa man rap soy mbeugel lako ñu bari gëna xame xame parce que soy mbeugel bo xol moy def it ci soy mbeugel mi gënne mom dafa ni won day gënne album may laj gay album bi fu mu toll wala ñom ñoo wara gën wax seen album bi parce que disihar momi newon na day genné album bmj trap king momi tam dari won day genné album kon ñom ñoo wara genné tay taxaw expliquer ni album bi fum tollu bok ah xaar bi yag na lol parce que 2021 bi lengu jaxé 2021 bi len waxul mom lu ñu ma waxul mais 2021 bi lengu jaxé gaay ñom ñoo wara genn album wax album bi parena wala parewul en tout cas dal yakam tuna ñetti album yi ni ñom ñoo taxaw wax ay album mais nak xayna album yi dafa dess mais ku ci melni bmj ñu koy gis mom muy duggal ay enregistrer yu ndaw momit tam mo ki mom lañ gis muy duggal ay enregistrer mais haykel mom day wax album bi rek mais ba légui duggalagul dara mais bmj mom neena mom ñu ngi ci projet yi ba légui mo karabalik beat ya nga xam sama gaay avant les partager pas bien en yon.